أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل القرآن على عبده للعالمين بصيرا ونذيرا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw may leen nuyoo te di leen siyaar ñëwaat nañ ci seen tafsirul Quran ci daara Sëriñ Asan Diop ngeen koy ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop al Quran ci fii ci daara gi tey nag ñu ngi war a dugg ci weneen saar bu bees lañu war a tabbi te mooy suuratul Luqmaan makkiyatun wa aayaatuhaa arbaa wa salaasuun fanweeri aaya la ak ñeent moom saar wi gannaaw ba ñu génnee ci suuratul Ruum incha allah kon yàlla may nañu fekk ak tal may ñu ndimbal bañ mën a dugg saar yi kon alhamdulillahi rabbil alamin moom lañu wax tey nag tafsir bi ñu ko tuddee soxna su baax lool te bëgg lu baax tey dund lu baax tey jëf lu baax ci ay mbokkam ci biir yi mbokkam ci borom këram ci ay mbokki borom këram ci ay doomam ak i doomi jàmbur soxna su bëgg lu baax lool rawatina wàllu alquran ak wàllu daara nga xam ne boo masaana dem kees boo ko fekkee sax lu muy nekk mag moo la daa defaral ndékki ci loxoom ngir am yéene ci jaam yëpp di ko xam ne day jël alalam di ko jox nit ñi di ko jox doomi jàmbur yi di ko jox ay doomam di ko jox ay mbokkam nga xam ne ku bëri yërmande la lool waaw problème sax boo ko waxee ci kanam sax dalay ñeewantal nga xam ne soxna si ñu tuddee tafsir bi lim yéene boppam la yéene ñëpp amul kenn koo xam ne seen diggante yee ñaar mi ngi ci doxal ñàkk bëgg wala ñàkk laa jublu waaye moom ñëpp la jàpp ne rek ay jaamu yàlla la ñëpp la yéene jàmm daaw ba ñuy liggéey jàkk ji di ko kuule ba mu joxee àddiyam ba noppi da koo joxe te bu guddi mu yëkkati wàllu toll ci la mu joxe woon dolliwaat ko ñu soxna Jóob maanaam suñu umpaañ la Jóob Balla soxna Jóob Balla kon soxna soosu mi ngi tudd soxna Jóob Balla nekk Cees di fa liggéeyal yàlla ñu boole koog boroom kër goo xam ne nitu lislaam la nitu diine la mooy sunu nijaay xooleem peñ kon ñoom ñaar ma nga xam ne ñaari jëmb leen yoo xam ne dañoo baax dañoo sell dañoo bëgg ak baax nga xam ne lépp lu ma wax ci moom ci lu baax na ngeen xam ne li nekk ci moom moo ko duna te lu muy jëfal ab jaam yàlla moo tax mu di ko jëful ngir yi xew te nag fanaaw na nag diggante moom boroomam ci sàmm ak tamit comme gis taral ko ngir yàlla kon Soxna Jóob Balla moomu tafsiru Quran bi moom lañ ko tudde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلي عليه آياتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمع كأن في أذنيه وعرا فبشر بعذاب نديم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا هو العزيز الحكيم خلق السماوات بخير عمد ترونها
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبص فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دوني بل الظالمون في ضلال مبين بل الظالمون في ضلال مبين صدق الله العظيم kon nag gannaaw ba ñu xamalee ñi nga xam ne ñooy topp tafsir bi na leen tafsir bi tey ñu ngi ko tudde suñu bàjjan suñu uñpaañ suñu soppe soxna Jóob Balla lu mérite wala nag lu yàlla ci moom ndax moom nit alxuraan la alxuraan danga koy man wala nga bëgg waa alxuraan rek saaru yi di saaru Luqmaan bokk na ci saari wàcc Màkka wàcc ngir saafara pas-pas doomu aadama yi saar wi nag mi ngi jàngale di sonn ci ñetti melukaan yi nga xam ne ay ñetti kuréel la ñetti xeet la ñetti façon la te mooy pas-pas imaan nga xam ne saar yi mi ngi koy leeral ci lu bëri bëri saar yi dana leeral nubuwa ab yenentu bi yàlla yónni yenentu yàlla leen yónni lay tagtale seenu yónni dana ci ñëw ak lan mooy deq bopp faatu ba noppi war a deqwaat ak yàlla wasaare gi mu wasaare doomu aadama yi ëllëg yamal qiyaama saar yi dana ci wax incha allah saar bi dana wax ci leeral téere bii di alquran ak kéemaan yi ci nekk ak yàlla wàcce gi mu ko wàcce ci yenente bi muy kéemaan bu sax nga xam ne noon téere bu wax téere bu sax la ba àddina tukki dana leeral ay lay ci wàllu xel ak i tegtal ay karaama yoo xam ne yenent yi dañ ko def ci yónni gi leen yàlla yónni ci kennal yàlla suñu borom saari dana leeral tamit dalailul xudra albahira lii tegtale kàttanu yàlla gu ndat gi ak tamit yin war a xame mu feeñ ci kéemaanu yàlla saari dana ko leeral noonu la ko leeral ci àdduna bii nga nekk dana leeral attawaay ba ay atte yoo xam ne dañu koy organiser tuftale ko ci ay format ci wàllu yaatal ak wàllu suuf ak jant bi ak weer wi ak dex yi ak guddi yi ak bëccëg yi montagne yi ak xuur yi duus yi ak taw yi gàncax yi ak garab yi yooyu yëpp saar dana ci jaar leeral ci leeral yam solo ak mboolem yi nga xam ne nit ki dana ko gis ci xeeti dogal yàlla yi ak wéetal yàlla ci loo xam ne dana sellal xol doomu aadama ak not ab xelam saar yi dana jëmale doomu aadama jëmale kaay bu leer bu biral boo xam ne dana la ko leer nga xam ne loolu kenn mënu koo am ku dul doomu aadama kon saar la woo xam ne saaru am solo la dana leeral tamit yéefar ya seeni gis-gis yu ñàkk solo ya ak tegtal li tegtale xudra kàttanu yàlla ak kennal yàlla ci jamono ak tamit yëngu-yëngu yi nga xam ne mooy am dana la ko leeralal li yàlla wax ne haada xalqullah fa aruni maasa xalaqa lasina min duni bal zalimu fi dalal mubin saar wi tamit dana ñëw ci wattandiku bis ba nga xam ne bis bu tiital la mooy yemal qiyaam nga xam ne alal du fa jariñ doom du fa jariñ lu xel bu sell li yàlla wax ne yaa ayyuha annaasu ittaqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi
wala mawludun huwa jaasin an walidi shay'a dana ci ñëw li tax ñu tudde ko Luqmaan lim làmmoo ci xista bi lim làmmoo xista Luqmaan al Hakim moo tax ñu tudde ko Luqmaan xista ya nga xam ne dajale na nga ndeeli hikma ak sekkara xam yàlla suñu borom ak melokaanam ak ngànj bokkaale ak mbiri makaarimal axlaaq ak tere yu bon ak yu ñaaw yi ak lam-lammo ak dénkaane yi nga xam ne Luqmaan dénkoon na ko doomam ja hikma yooyu nekkoon ne hikma yu am solo ak orientation ay jubale yu am solo loolu moo tax ñu tudde ko Luqmaan kon saaru am solo mi ngi nii ñuy bëgg a dugg saar wu rëy kon li waral nag mu wàcc solo nañ ci wax na naka nadr ibnul Haaris dafa daa jënd ay musique ay xeeti bagage musique ay gataar yëpp koo xam ne lislaam danga caa nekk daawul am ak yow jëflante koo xam ne nit lislaam dana laa bàyyi fële daawul a xool daa wax ji naan lekk leen ci lu araam lii naan leen ci sàngara si woy leen loolu moo gën ci lu yenente bi li muy woote lii moo ko gën yàlla wàcc aay bi ne wax ne wa mina naasi man yashtari lahwal hadiis am na ci ñoo xam ne dañoo jaay seen waxtaan jéema ko ci waxtaanu foo ngir sànk yoonu yàlla alif laam miim nag bu ko yàlla waxee mooy allahu a'lam bi muraadihi yàlla moo xam lam te nam tilka ayatul kitaabi téere bi nga xam ne mooy alquran al hakim bu xarañe bi udan ak jubla war rahmatan ak yërmaane lil muhsinina ñeel ñi nga xam ne way jubla alquran téere la boo xam ne téere bu am solo udan ak jubla war rahmatan ak yërmaane lil muhsinina ñeel way rafetal yi alladina gaa yi nga xam ne yuqiimuna dana saxal as-salaata julli juróom wa yuutuuna ñuy joxe azakaat asaka wa ñoom bil aaxirati yàlla yamal ñoom yuqinuuna way mucc lan gaa yi nga xam ne dana saxal julli du julli di naat asaka ñoom yamal xiyaam danañ fa mucc duñu am benn jafe-jafe ulaayika gaa yooyu ala hudan ñu ngi ci ak njub min rabbihim bàyyi ko seen borom wa ulaayika gaa yooyu ñoom al muflihuuna mu way rafet maam aji taxe leen gaa yooyu ñoo nekk ci ak njub te gaa yooyu tamit ñoo nekk way taxe yi gaa yi nga xam ne dañuy julli di nat asaka ñoom yamal xiyaam danañ fa danañ fa am ndam waaye ndeysaan yamal xiyaam danañ fa am ndam lu rëy loo xam ne duñ ko bokk kenn waaw yàlla xam na ko julli woor nat asaka jaamu yàlla ñoom xam nañu fa am ndam wa minan naasi am na ci nit ñi man ñoo xam ne yastari yi dañuy jënd laxwal hadiis mbànneexu seen waxtaan li yóbbu la ngeen rëbbe ko sànke ko gaari ko an sabilillahi wala fi yoonu yàlla bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam waaye takk ñu di ko jàppe bi seen musique yooyu ñuy jënd ak seen gataar yooyee uzu an ak yejjiw ulaayka gaa yooyu loolu ñeen leen asaabul muy mbugal gu tar gaa yooyu nga xam ne seen waxtaan lépp mooy neen rek ngir gaar yoonu yàlla te la nekk xamum ci dara du yoonu xam-xam te dañoo nekk di wut seen alal di jënd ay gataar lépp ay musique di ko miib ngir ñaawal jullit ñi ëllëg yemal xiyaam ñoo ne suñ borom dañ leen tàbbal mbugal gu tar moo tax bi suñ borom indee ñi nga xam ne way taxalan
ñoom dañoo génnee ko ci alquran ak jëriñu ci yaataay alquran dafa indi tamit ñi nga xam ne way texe lan gaa yi nga xam ne gaaral nan seen mbir wala fi jëriñu ci dégg wax yàlla misik rek ak i mépp xeet yooyu rek misik rek waaye rek ñooñu yàlla nee na tëkku naa leen dinaa leen mbugal goo xam ne mbugal met la imaamu Malik laaj nañ ko na ko fecc lu ci yàlla wax mu ne ko naf nu woo leen fecckat bu ñëw fecckat ba ñëw fecc nag mu ne ko fay na aza faxdul imaari wal majaanin wal majnun lii kat jëfi mbaam la jëfi dof la sama sëriñ nee na wallax wa kullu baatin ulha anil xayri bépp wax du neen doo xam ne amul liw rek laxu la kon misik baaxul day rey ab xol misik ab jullit du ko war a yittewoo ba di ko bëgg ndax baaxul day lor ab jaam jëme ko ci ay gàllankoor ab jaam nag war naa yittewoo lu xeetoog alquran te bañ a yittewoo lu xeetoog jullit lu xeetoog misik ndax misik amul dara loo xam ne mën na koo jëriñ ab jaam moo tax sëñ Cheikh Bambali mu baax ma wax nañ ne am na ku ñuy wax Youssou Ndour sëñ Cheikh Bambali ne woon na ko dama bëggoon nga bàyyi musique te nga dem jaamu ji yàlla ba ma la xamee ba léegi yaa ngi ci di woy te baaxul wa isaa tutla saa suñ jàngee ale yi ci ñoom aayaatu naa suñ aayaat day di alquran wala dañuy lagg di daw dëddu ko mu teg ba daa ji réeréeru ka an la mu mel na ñoom déet yes ma dégguñu alquran nga ka an la nga xam ne day mel ne fi us na seen noppi waxaran dañ caa dugal li nga xam ne mooy xeer mel ne dañ caa dugal saañ fa ba suuf na nga leen bëggal bi asaabin alim ci mugal gu tar ibnu jarir jëlee ci Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne laaj nan aaya bi mu ne wallahi mu waat ci yàlla ne baamtu ko ba ñetti yoon wana aaya bi kat mooy misik waaw jëlee ci Abdallah ibn Mas'ud mu ne laaj nañ ko aaya bii ne lu ko war tax jug ak lu ko war mu waat ba ñetti yoon wax na mooy misik al Hasan Basri nee na aaya bii mi ngi wàcc ci waykat ya ak boo ñu yoroon seeni gataar demee waaw kon loolu mat naa bàyyi xel ndax ñoom dañ daa reetaan alquran gi di ko yéjji di ci dugal ak bon di ko jéem a sànq kon yàlla li mu wax ci ñoom leer na innal lazina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ yàlla te bañ ko gëmee du ci dellu gannaaw wa amiloo ñu sax ci jëf as-saalihaati jëf yu baax yi lahum ñeen leen jannaatu na'iim àjjana xéewal gaa yi gëm yàlla booleel imaan ak jëf ju sell ak rafetul yéene ak rafetul jëf ëllëg ñeen leen àjjana ju sell kon loolu lu am solo àjjana nag yàlla mi ngi ko préparé gaay bi baax yi ba wax ne bët du ca topp lam leen fay ëllëg bët du ko gis lam nopp du ko dégg nit mënu koo xalaat te àjjana joode nag ñoom dinañ fay sax xaalidina way sax nañ fi yaa ci àjjana ja wax dallaay daal yàlla aqul lu dëgg la woo moom yàlla al aziz moo aji tedd al hakim moo aji xam kon yàlla suñu borom moom rek moo man moom rek moo xam xalaqa bind samaawaat asamaan bi xayri amadi tulli ay keno yàlla mu bind asamaan te ba mu koy bind kenn téelu ko asamaan sa nag kenn ku ko dimbali yàlla te bind gëm bind asamaan amul kon nag na njaamu
yàlla du caaxaan de ko tooñ na la duma de yàlla ñu jégg rek taata ñu ci maanaam waaw wa alxaa mu sànni fi àdd sa suuf sax waaw wala wa alxaa mu def fil ardi ca suuf sa rawaasiya ay doj ak i montagne suuf dafa am ay yëngu-yëngu ak i baj-baje léeg-léeg sax suuf yëngu alak ay nit lor leen wala mu yëngu ay kër yàqu kon suuf moom daa xaw a am ay yëf moo tax an tamit ba ko man wal xaam mu def ak suusa rawaasi ay montagne ak doj an tamit ba ko ba mu yëngu wa basta mu saxal wa basta mu saare fi ak suuf min kulli daabati ci bépp mbindeef ci xeeti daaba yi ci xeeti rab yi ak mbindeef yi wa arsalnaa mu wàcc moom yàlla mu ne samaa ci ndox asamaan ma an ndox fa an ban naa mu saxal fi ay ci asamaan min kulli zawjin ci ay façon karim yu am solo yàlla dafa bind ay bàyyi ma yu bari ay façon bind ku ne moom yàlla war la looy lekk ak looy naan wàcce ndox ci kaw asamaan ki gàncax yu façon yu am solo loolu nag xaasa loolee xalqullaahi bindu yàlla la yàlla ko bind loolu bu yàlla waxoon ne lii ma man ci bind kan moo ko man ñu bari duñ taal seen loxo yàlla boo waxoon kaay leen bind bindal leen ma jigéen bindal leen ma góor bindal leen ma suuf bindal leen ma asamaan gileem donc bu yàlla wax bindal leen ma kenn mën ko yàlla nee na bind gii ma bind nit asamaan suuf ak lu nekk si diggante ak gàncax yeeg njëriñ yeeg yëpp ndax gis ngeen keneen ko man amul kon nit ñi nañ bàyyi taxawaalu ngeen caaxaay nit ñi xam nañ ne benn yàlla rek moo fi nekk waaye dañuy créer leneen te yooyu amul solo waaw kon nag aadaani xalqullaahi mooy mbindum yàlla fa arooni war leen ma maasaa xalax lan la bind maasaa xalaxa maasaa xalax bind ko àll si ña nga xam ne min duuni ñi ngeen di jaamu kay dina wax ay yàlla leen ay yàlla lan ñoom lañ bind wax leen ma ko suuf doomu aadama gàncax rab loolu ki ko mën a bind xanaa leen ci moom mu yàlla suñ borom kon xërëb yi ngeen di jaam mun ñoo bind lool dëgg yàlla kon war ngeen xam ne que man yàlla man rek maa yàlla yàlla rek mooy yàlla bal li fi ne az-zaalimuuna way tooñe fi dalaali ñu ngi ci sànkute mubiinin gu bir ñu ngi ci sànkute gu mag ñi nga xam ne way tooñ yàlla lañ ñu ngi ci ak sànkute yàlla nag ku nga xam doo ko tooñ xanaa ku ko réere moo koy tooñ tas seen bàngoog seen mbokk Abdoul Ahad Diop Alquran Mbàkke wala kër Cheikh Amar Diop suba na Serigne Fallou Thiam moo ko aaye ci xasatu Badri daara ji nag mi ngi soxla ay vendateur soxla na ay moquette soxla na peinture soxla na ciment soxla na fer na ab sooreel lañ bëgg a tabax ci jàkk ji ku bëgg liggéeyal yàlla ngir yàlla ak lislaam ak diine numéro yaa ngi contact yaa ngi incha allah boo ñëwee daal la ko leeral jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.